asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokku Sénégal ñu ñëwaat ci seen waxtaan Sénégal moo ma yóbbante mu yóbbante boo xam ne mu ngi ko jagleel waa jàmm jaam ak jamono. Donc ñuy nuyu sénégalais yépp di ziare ñëpp di ñaan vidéo bi képp koo xam ne jot nga ko, surtout la jeunesse sénégalaise, nga partagé ko gannaaw boo ko dégloo teewlu ko bu baax a baax. Donc Sénégal li ma yóbbante mooy nee na ñun sénégalais yi surtout la jeunesse dañoo bàyyi soxlaam jëndee ko suñ ay soxla. dañoo préféré concentré wu suñ ay soxla personnel suñu soxlaay bopp, waaye moom li ko soxal Sénégal moom Sénégal ci boppam ñu teg ko ci suuf. mu ñuy fàttali ne nag ne ko soxlaam moom Sénégal mooy soxla sénégalais yépp. dafa mel ni rek julli yow kenn ak julli ci mbooloo. nee na bu fekkee ne sénégalais bu nekk ci ñun jóg na pour faj soxlaam moom Sénégal, nee na moom ci boppam soxlaam dina faju, waaye soxla sénégalais yépp dina faju. liñ ci mën a wax rek mooy Sénégal dañ toll jamono joo xam ne bopp sa bopp la. lépp loo xam ne la intérêt commun la gars yi doxatuñ si. ku nekk rek soo jógee rek dafa mel ni sa intérêt personnel moo la tax a jóg. moo xam nga yor mbooloo, moo xam sax ki jiite réew mi, moo xam ñi nekk ci penc ndaw réew mi, moo xam ñi nekk ci palaasu liggéeyukaay yi, maanaam ci société yi, moo xam ba ci biir kër gi sax. nee nañ fi mu nekk ni nit ñi ku nekk rek sa soxlaay bopp nga tal. Sénégal nag nee na loolu du solution, loolu du moom mooy régler problème bi, du moom mooy saafara si. nee na saafara bi mooy ñu delluwaat xool intérêt commun. ku nekk jóg di dox ci li nga xam ne mooy intérêt commun. ndax kenn ku nekk ci ñun am na lu yàlla xañ sa moroom dénk la ko yow, te defaloo ko dara lu tax mu xañ ko sa moroom dénk la ko. loolu mu la dénk bu dee wax la nga mën a wax, yàlla am na keneen ku nekk sa wet koo xam ne bëgg na wax waaye mënul wax. booy wax na nga ko sóoraale. bu dee lum la dénk la alal la, am na keneen koo xam ne yàlla dénk ko alal googu, amaana wërsëgam yàlla sa loxo la ko jaarale. booy séddale wërsëg boobu na nga ko sóoraale, te boo ko koy jox nga jox ko ak yéene bu rafet.